te ñu ngi leen di wax nañu libéré doomi jàmbur di ñu jàpp bàyyi leen ñu dellu seen kër. lu ëpp tuuru nañu libéré doomi jàmbur yi ñuy jàpp ci lu dul dëgg te bis bu ne seeni ñoñ ñoom taxaw wax fi lu gën a garaaw loolu fuuf saaga fi ay nit sosal fi ay nit te déggu leen ñu mënoon nañ suñ ko defee xam ngeen ni ñun ñoo yor ndawu Sénégal ku fi wax loo fi warul def wala nga def loo fi warul def mënoon nañ la fekki sa kër diggaale kook yow te kenn mësu koo def parce que yarewuñu noonu te procureur du leen woo dégg toog ngeen fi plusieurs fois dégg ku taxaw ne nañu rey Ousmane Sonko barki démb ci mujj procureur woowu ko keneen woowu ko ku fi toogoon ne nañu rey telle personne ci ki ñu mujjee jàpp li mu wax rek dégg naa parce que seetaanuma ko dafa ne yéen juge yi xam nañ fi ngeen dëkk ñu dem jàpp ko tëj ci kaso nit bu toog ne nañu rey Ousmane Sonko te kenn yëngatuwul jéng mënul weesu lool ci justice waaye bis bu ñu yëngatoo rek nga dégg nag ku nekk naan waaw ñoom fitna ñoom lii nañu bàyyi doomu jàmbur yi te xam ni Macky Sall jeexal na bëgg na ko bañ na ko fukki weer ak juróom benn ko fi dese bu jotee dina fi jóge bu soobee yàlla na ko xam te doxal neneen moo gën ay nit wër ko naan ko yaa fi nekk ak yaa mën am nga gendarmerie jënd nga ay arme kenn mënu la dara askan bu déterminé gis ngeen li xew Iran xam ngeen ni Iran du moroomu Sénégal du ci armée du ci gendarmerie te lan moo andi coow li benn xale bu jigéen bu ñu teg la duñ ko waruloon teg askan wi yëpp jóg ma ne leen nañu delloo ci seen xel Sénégal yi dañ leen dénkoon ndénkaane bi jeex na nañu rafetal seen dem moo ëpp solo waaye taal réew mi créer kaw pour mun a toog loolu amul njëriñ te bokkul ci bëgg réew mi kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci seen déglu ñu jàppoon ni waxtaan wi lu ñu war a def la parce que discours d'orientation la ñu bëggoon def